أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk àddina bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di baalu àq di ñaan yàlla koor gi ñu dugg yàlla nañ ko dugg nañ ko ak bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggale ak alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan itam mu nangul ñu lépp luñ ci def rek yàlla nañ ko yàlla nangul ndax weer wi mooy weer woo xam ne li ñu naan tey dafa en promotion léegi nag weeru jaamu yàlla wi mooy weer wi ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne asawmu lii wa ana ajzi bi nee na yàlla moo ko wax loolu yàlla moo ko ne asawmu lii wa ana ajzi bi koor maa ko moomal sama bopp maa koy fay mooy nit ki mën na jaamu yàlla ci 11 mois yi lépp set baax yuwe mais nag dafa dul téye làmmiñam ci nit ñu baax ñi wala téyewul làmmiñam ci doomu aadama yi di wax lu bon di def lu bon te itam bu julli jotee mu julli ni mu waree ñu fay ko nam waree mu dem yowmal xiyaam ñu ni ko nag la nga doon julli rafetoon na mais mosuloo téye sa làmmiñ di lor sa mbokki doomu aadama yi nga nekkal ñu jël seen tuyaaba maanaam ñu jël sa tuyaaba di leen ko fayee ba sa tuyaaba jeex léegi nag bu fekkee jël nañu tuyaaba weeru koor bu ci desee yàlla dafa ni du ko jël tuyaaba weeru koor moom da koy fayee ci magasin boppam kon loolu tax ku mel ne imaam Xazali ndax lii maanaam boo demee ci Ihya Ulumuddin imaam Xazali ma ngi ko fay leeral asawmu lii wa ana ajzi bi ndax jaamu yàlla yëpp yàllaa ko moom tey nag ñu ngi tàmbali ci a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi arrahmani arrahim loolu nag saaru amayata lañ bëgg a tàmbali mais lii ma jot a tàmbalee rek mooy a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi arrahmani rahim da nga koy bind 11 fois bismi gu nekk a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi arrahmani rahim muy benn a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi arrahmani rahim muy ñaar miimun gu nekk nag da nga koy yaatal su fekkee dafay kër goo xam ne seytaane moo ñëw rëbëje waa kër gi jaxase leen ñuy xuloo kër gi yenn saa yi nga gis ñu ni diw daanu na ci kër gi wala diw accidenté wala diw dafay am malaise ci kër gi façon yooyu wala njaboot gi mënuñu juboo léegi nag miimun yooyu waa kër gi yëpp ngay dugal seen tur ci biir tëj ko def ko nag saafara su fekkee téere la boo mën a def ci kër gi baax na am na téere yoo xam ne kër yoo xam ne kan pour def fa téere du yomb ndax àddina la ñuy waxal buñ ne woon Sénégal fii rek yomb na mais àddina la ñuy waxal kon ñooñu nga xam ni kon àddina te gis ne ñoom fañ nekk jekkuwuñ pour di wut téere di ko takk dañ koy def saafara di ko wis ca kër ga lu mu yomb na ku nekk su fekkee loolu def nga ko fekk waa kër gi yëpp bind nga seen tur boole leen dugal leen ci biir miimun yooyu tam nekk a'udhu billahi min ash-shaytani rajimi min ash-shaytani miim na am na fi rajimi am na miim bismillahi rahmani rahim moom itam miimam yooyu benn bu ci nekk nga yaatal ko nga bind ko 11 fois kër goo ko def bu fa shaytaani dugalee ak njabootam di rëbëje waa kër ga wala mu di fi indi ay xeeti feebar yoo xam ni kenn mësu ko xam su boobaa loolu dafay daal di dàqu ndax yéen nga gis ni diw dafa am malaise wala dafa dem ba ca kanam rek xaw ma lu ko dal nangam ak nangam rek mu faatu bu gaaw sax loolu seytaane dana ko def te ci biir kër yi la koy def kon saa su ngeen ko defee rek na ngeen jàpp ni ci barke bismillahi rahmaani rahim ndax a'udhu mooy maa ngi làqu a'udhu maa ngi làqu am nañ ko firee muslu nag mooy a'udhu maa ngi làqu maanaam kan laay làqu billahi maa ngi làqu ci yàlla kan laay làqu seytaane rajim yàlla nag boo làqoo ci moom seytaane ñàkk na la kon nag bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu kon mbokk yi loolu ngeen saar wi may jàng nag xam naa sax dama koy firi ndànk par ndànk mënu naa ko tari mais tari gi amul sens mooy ngeen xam ne amma yatasaaluuna an an-naba'i al-azim képp ku dugg ci mbir nga xam ne mbir mii maa ngi ciy dugg mais bugguma ci am benn gàllankoor bis boo xëyee na nga ko jàng 5 fois doog a dugg ci biir moom wala sax ñu ni bu la neexee da ngay nodd allahu akbar
ashhadu an la ilaha illa allah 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 ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala alsalah hayya ala alsalah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah daa di jàng amma yeta juróomi yoon daa di waaxu wuti soxla ba wala la ngay toppatoo ala kulli xaal bu dee looy liggéey la du am gàllankoor bu dee looy toppatoo yàlla mën na def nga jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke saaru alquran wu màgg wii amma nag li muy tekki mooy amma ña ngay ittewoo ñoom yéefeeru màkka yeta saa aloona ñuy laajante ci seen biir ndax ñoom musuñu gëm ni nit ki su faatoo dafay ba ñu suul ko ci suuf saar yu dana dem ba ca biir ndax danañu laaj ñoom a ida kunna izaman naqiran ana la marduduna fi lxaafira ana la marduduna fi lxaafira alquran dana leen ci tontu ca kanam léegi yàlla dogal na ñoom ñu ni am na ku ñëw di oote ñu mu ngi tudd Muhammad am na alxuraan ju muy wax alxuraan ju nee na suñu faatoo ba dugal ñu ci bàmmeel yi ba ñu nekk suuf dañuy jógaat après nekkaat ay nit ñu ni ko laajante nag xam nga du laajante bi mooy laajante comme contre mbir daal ñii d'accord ñu ñi affaire bi daf leen a ëpp ñu ni non loolu warul mën a nekk ñu ne ah pourtant mën naa nekk dañu ni non non jamais loolu mënul nekk mais yàlla nag di leen ci tontu loolu mu ni leen loolu ngeen di laaj aka yomb amma ñu ngay ittewoo ñoom éeféri Makka yatasaaluuna mbir mu ñuy nekk di laajante ñoom ci seen biir di laajante contre ñii di dëggal ñii di weddi ñu ni nit bu xasee ba dee saye lan la ñuy laajante anin naba'il azimi ci information bu mag boo xam ni moom la ñu dégg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lancé ko ñoom yéefari Makka ya ak naafiq yi nekkoon Medinatul Munawwara waaw alladi hum fihi muxtalifuuna amma yatasaaluuna an naba'il azim alladi ci mbir ma nga xam ni hum ñoom muxtalifuuna uute nañu fiihi ci mbir moomu xew te mooy dee ak dekki dee moom gëm nañ ko mais ban mbir lañu uute mooy dekki ñii nee nañu dekki war na mën a am ñii ni noonu warul mën a am dégg nga yàlla ni kàllaa aha kay kàllaa nag suñu sëriñ ba moom doucement lañ ko daan wax ndax mag ñi dañu wax naan jàjjul mooy defal ndànk jàjjul defal ndànk li ngay weddi ndànku ci lu am la Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si yàlla na yàlla yokk leeram dafa ni gëm ni yàlla am na moo gën a óor nga weddi ko ñu ni lu tax mu ne yow soo gëmee ni yàlla am na boo demee fekk amul itam du pertement amu ci mais nga weddi ko ni amul nga dem fekk ko mu am su boobaa gàcce am kon nag li gën a weddi li gën a wóor mooy gëm ko mais nag ku dee sa kumpa jeex waaw ku dee rek sa kumpa jeex na alladi hum fihi muxtalifuuna kalla aha kay nil ndànk de sa yaalamuuna danañu xami siin boo xam ni mudaari la boo xam ni ñëwagul léegi moom ngeen di wax futur moom laa dégg ñuy jàng tubaab naan ko wax futur mooy ñoom xamuñu lii mais danañu xami ni dekki gii ñu doon weddi ala kulli xaal moom ndekete lu am la kon ña gëmoon nag ni am na ñoom ñooy ëpp sens donte dañ leen di duma mi ngi mel ne nit ku def lu yoon tere mu dem ci yoon signalé boppam bala ko yoon a jël si mu ñëw ni ah man de maa def lii nangam ak nangam xam nga kooku ak lu mënti doon peenam dina wàññeeku bokk la ki nga xam ne moom daf ko def daw wala mu lànk kooku moom bu ñu ko jàppee moom peen ba dootul am yërmande kon ña gëmoon donte sax duñu ay julit mais nee nañu ah comme daal wax na ko ñun mën na nekk ndax yàlla la wax mën na nekk kon yàlla nag ni sa yaalamuuna danañu xami ni loolu ñuy weddi lu mën a am la te dinañ ci teg seen bët ba mu nekk lu leer loo xam ne duñ ko werante yàlla ni summa kalla toppit nañu def ndànk nag aha summa kalla nañu def ndànk de weddi bi ëpp naa weddi bi de
sa yaalamuuna danañu xamee. gis nga boobu bi ñuy wax wàllu télévision yee dara amagul bi alxuraan di wàcc train buy daw amul, oto buy daw amul, avion buy naaw amul, vélo sax amul. xoolal tey léegi nag ginnaaw bi mu wàccee ba léegi lan moo fi xew ci àddina bi nga xam ne damay wax léegi waa Amérique di jàkkaarloog man te bu njëkk ba mën naa am suñ ko waxoon ñu ne loolu amul. léegi ñu toog daan gis weer wi doomu aadama dem ba jël ay jumtukaay dem ba ca weer wa mu taxaw fa kon ñooñu loolu bu ñu leen waxoon ne am na dañ koy weddi. kon weddi óorul maanaam science moom dëggal na ni alxuraan li mu wax ni àllaaxira dana am science dafa ñëw pour moom dëggal ko kon léegi moom xanaa leneen la ñuy weddi mais léegi ñun gëm nañ loolu naka jekk sax ñun en tant que comme yonent wax na rek dañ koy gëm. sa yàlla moo na danañu xam yàlla jox leen exemple ne leen alam naj'alil arda mihaadan laaj la boo xam ni mooy li mu lay laaj yow teg nga ko ci sa bët te boo xoolee ne pourtant dëgg la de waaw laaj la boo xam ni yow ci sa bopp yow moom ki lay laaj bu la waxul yow mën nga koo tontul sa bopp sans ki lay laaj wax la yàlla ni alam naj'ali ndax dañu defaluñ leen yéen doomu aadama al arda suuf mihaadan mu nekk seen laltaay. gis nga nit réew mu nekk lañ war a dunde yàlla nga ko def ca suufu réew ma su dee réew mu yaafus nag ñoom dañuy bàyyi loola ñu ci suuf si dem ci yeneeni réew. ñun Sénégal waruñoo jëggaani ceeb bi ñuy bay waalo ceeb bi ñuy bay Casamance ak yeneen zone yoo xam ne ci réew mi buñ ko utiliser woon mën nañoo am ceeb boo xam ne dañ koy bay te ceeb ci guñu de kon nag da ngay jàpp ni yaafus la mais bu ñu yaafusul woon du ñu jëggaani ceeb fenn. bi ci des lan moo gën a garaaw nekk ci am réew say baykat di bay ba mbay ma ñor nga bàyyi ko fa indi keneen di bay ci bitim réew indil ko fa bàyyi sa mbayum réew muy yàqu. est-ce que loolu lu logique la mooy pomme de terre bii ñu suñu réew mi te bu ñu leen favoriser woon waxtaan ak ñoom am nañu maturité ñoom réew mi ba danañu bay pomme de terre boo xam ne tabaarakàlla te pomme de terre bi ñuy bay ci réew mi moo jig waa réew mi. dégg nga soble bi noonu nga gis dañ naan soble bitim réew ak soble fii loolu complexe la. gis nga sénégalais lépp lu leen mën a gaar ci àddina mooy dañu am complexe. am nañu complexe ci tubaab yi complexe bu metti tubaab yi itam xam nañ ni am nañu xel mais nit bu complexé dootul jëfandikoo xelam. kon alam naj'alil arda mihaadan yàlla waxul ni pour suuf ma defal leen ko laltaay de non loolu ëpp na loolu. mihaad mooy sa berceau bi nga war a tëdd. waa ma ni yow soo lekkee ba suur boo lekkul ba suur da nga tala tëdd boo feebaree da nga tara tëdd kon lii tax ngeen am jotu tëdd ak xel mu dal yàlla nee na mi ngi ci suuf si. lan moo tax mosoon naa leen wax ni dem ci dëkk booba yàgg na 1961 defe na ma ni leen mbayum gerte dafay daaneel réew. dégg nga ndoxu asamaan réew mu ko yaakaar da ngay tardi doo dem. doomu aadama am na xel moo xam ne ak jumtukaay mën na bay te du sukkandiku ci ndoxu asamaan xam-xamu doomu aadama war na passé foofu. mbayum gerte li taxoon ma waxoon leen loolu mooy kii bay gerte dafay dagg garab. gis nga tool bi ngay way sa gerte bi garab ya fa nekk yëpp da nga koy dagg soo ko daggul doo mën a am tool bu rafet doo mën a am tool bu meññ ndax daf lay yàqal. kon da ngay dagg garab yi ba mu jeex te nag garab réew mu ko amul doo bare ndox. ndox nag almaau ak almaalu Seydina Omar nee na almaau ndox almaalu mooy jur alal. almaau ndox almaalu mooy jur alal kon nag li lay jural alal nga di ko yàq mooy garab yi. looloo tax moo ne leen woon garab yi li feeg yéen a ngi dagg garab di bay gerte googu tubaab bi dafay ñëw lebal leen engrais ngeen fay ko ci gerte gi mu debal la 50 kilos nga fay nga 50 kilos boobu da nga ciy tegaat yeneen 50 kilos fay ko yeneen mu jaay la poudre nga di ko fay ci gerte gi jaay la fas ak saret jaay la na yëpp maanaam li ngay bay yëpp nguur gi dana la maanaam tubaab bi dana la naxaat ba lekkaat ko te yow doo ci am dara. léegi looy tee ñu dem ñu bay suñu dugub
luy tee ñu dem bayi suñu ñambi xale yi ñuy wax naan dañ leen di wutal ay emploi gis nga emploi yooyu c'est faux maa la wax loolu de lenn feek exploité wuñu suuf si lu ñu wax ne dañ leen wutal liggéey du sotti buñ leen financé xaalis dafa yàqu loolu defarul réew da ngay exploité suuf si nit ñi mën a jëriñoo suuf si bi ci des mooy bu ñu nangooti fekkee bëgg nañu créer ay emploi yu bare mooy bu ñu nangooti bépp marchandise mu ñu liggéeyee bitim réew bu mu dugg suñu réew muy fëggu jaay ñu bloqué ko tiisi bu ñu ñaw dañ koy interdit dootul duggati suñu réew dàll wu ñu defar dootul duggati ci réew mi menuisier yi lépp lu ñu liggéey mu jóge bitim réew déedéet mën nañu comme nag amuñu dénk mën nañu jëli dénk su ko defee bu ñu ko defoon dama ne leen kon usines yi tëj ci Sénégal léegi mu ubbeeku ndax usines yi bi doon defar tiisi bu ñu waxee ni fëggu jaay dootul duggati ci réew mi lu Sénégalais ñaw lu Sénégalais sol Sénégalais moo koy ñaw kon su boobaa tailleur yi seen liggéey dafay dox dàll yi usine bata bi war na ubbi mën na ubbi waat waa ngaay yi nga xam ni tabaarakàlla ñoom itam seen dàll dafa rafet baax su boobaa ñoom itam mu gën a yokk ah menuisier yi ñoom itam man di liggéey xam ne du ñu indi benn lu ñu defare France dañ ko indil ci suñu réew kon loolu moom kese moo mën a jur ay emploi ndax su boobaa tailleur bi dana wut ay nit yeneen yi tëju woon yëpp danañu wut ay nit xale yi di exploité ginaar yii nga xam ni ñu ngi koy jële bitim réew mais ñun suñu ginaar yi dafa nangu buñ doon ñii di yar ay ginaar ñii di yar ay xar soow mi bare ginaar yi bare nen yi bare mais du jóge bitim réew ci suñu réew mii lay jóge ñoo koy exploité suñu bopp xam-xam bi am nañ ko suuf si am nañ ko góorgóorlu bu ñu góorgóorloo ndox mi sorewul ndox maa ngi ci suuf ñu exploité ko génnee ko loolu kon yàlla ci boppam mooy moo ñuy jàngale alam najalil arda mihaadan kooku moom alquran la te am na itam wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun ba tey waxaat na ko ci beneen saar bu bokkul ak bii kon ñun alquran mi ngi wax ak ñun mais comprendre ñu li ñuy wax ak ñun dafa am aaya boo xam ni alquran ji dafa am loo xam ni pour addina bi rek am loo xam ni pour alaxira la kon alam najal ardi mihaadan wal jibaala awtaadan wal jibaala maanaam montagne yi awtaadan yàlla nee na dama ko def muy dëgëral suuf montagne yi ci ngay exploité lépp loo xam ne mën nga ko jëriñoo xeer yi ñuy tabaxi fu ñu ko jële xeer yu ñuul yi béton yi fu muy jógee ak yeneen wa min al jibaali judadun biidun wa humrun muxtalifun alwaanuhu gharaabiibu suud wa min dawaab wa shajar innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama kon montagne yi ci boppam dafa am njëriñ nañ ko exploité war ko mën a jëriñoo or bi fu mu jóge ay xeer la rek ah pétrole bi fu mu nekk ay xeer la nañ ko toj génnee ko jëriñoo ko te yàlla waxal nañ ko réew mu nekk ko am nag waaw ñoom dañuy ñëw gis ko fii suul ko ni amu fi te fekk am nañ fi waaw lépp lu ñu wax ni amul gis nga ren gaz bii tàkk ci Gajaga ba waa dëkk bi xam ñu woon ni am nañ gaz te ñooñ dañ ko doon nëbb ni amul leen gaz ndekete gaz am na foofu kon macha allah wal jibaala awtaadan yàlla nee na wal jibaala montagne yi ma def ko awtaadan mu nekk ay daaj yu dëgër yoo xam ne suuf si dootul rëbax loolu nag junj la dégg nga wa xalaqnaakum ma bind leen azwaajan mu nekk ay xeet azwaajan ay xeet lu bu bindee guddi bind bëccëg bind suuf bind asamaan bind ndox bind safara bind góor bind jigéen bind dee bind dund bind wér bind feebar kon azwaajan lu nekk nag yàlla nee na def naa ko deux kon su fekkente ni sukkandiku nañ ci suñ jomi bopp sukkandiku ci suñu njàng ak suñu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo yore woon réew mi daan mbay mag ñi dañ daan bay kon dañ doon wax ni lépp ngi ci bay ak jàng alxuraan moo doon seen métier kon fa tabarakallahu xam naa ni yàlla dogal na azwaajan
muy ay paire de bu nekk mata sax ci la ñuy firee jëkkër ak jabar kuy wettilante yàlla nee na mbir mu nekk bind naa ca ñaar wa jaal naa ma defal ni leen nawmakum seen nelaw yi subaatan muy noflukaay subaat muy noflukaay gis nga nit ki bu dul woon nelaw dafay sirmoné bare na kuñ ne dafa tur yàlla wi moo ko dofloo non tur yàlla bi soo ko toppee topp ko bañ a nelaw bu yàggee da ngay sirmoné sirmonage boobu nag mu ñu defal la ñu ni tur yàlla woo ko defal mais tur yàlla du defal nit yàlla nag di xam ni bala ngeen a mën a noppalu dëgg ngeen am xel mu dal liggéey su ngeen sonnee bu ngeen nelawee bu ngeen yewwoo seen cerveau noppalu yóor gi noppalu seen xalaat di continuer kon ñu yem foofu tey su beneen yoonee ñu ñëwaat ci saar wi di ko def benn ba mu jeex incha allah durant koor gi yëpp kon ñu ngi gërëm Serigne Kalidou Gaye ak Serigne Maguette Diop ak professeur Yatma Niang nga xam ne tey ñoo ma gunge ci bis bi yal na ci yàlla dolli sutura bu baax dolli xeewal kon yéen itam waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di gërëm yal na yàlla defal leen jàmm ñu nekk ci biti réew yëpp yal na yàlla aaral nu leen sàmmal nu leen ci zahir ak batin kenn ku ci nekk réew ma nga nekk la réew ma laaj nga xam ne soo ko fa amee da nga am teraanga yal na leen ko yàlla defal yàlla aar leen ci lépp luy lor ba ngeen jël siwaat ci seen réew fekk fi seen teraanga ñi ci bitim réew yëpp nag kon maa ngi ñaan yàlla mu dolli ñu sutura kon ñu leen dig daje incha allah ba ëllëg ci Wa Shamsu TV waaw wa sallallahu ala Muhammad ñu ngi connecté wu ci seen site Meme dëgg la di la bàyyi xel bu baax di la béggee saa su ne tabarakallah te di la ñaanal yàlla nga gën fee yàgg amiin yaa rabbi te di ñaan yàlla sutura bi rek ni ñu ko waxee ni ñu ci nekkee daanaka ñoom ñu ngi ci ligne bi dëgg la ñoom nag dañu sàkku ci seen biir ñoom lan nga leen di dolli donte ne heure bi sax xoj nañu lool li ñu dese xam naa ne moom daanaka mën nañu heure bu jeex la waaye yenente bi moo ni toll te yaay sunu kilifa loo ñu mën a may ci sallallahu ala Muhammad ci ay soññi ak ay taxawaay waaw sallallahu ala Muhammad la ma ci doon wax démb moom lay wax mooy nit ku am sens la yàlla di xiirtal mu di ko wax ndax salaatu ala nabi la mooy salla te boo xoolee laam gi dañ ko sidda mooy salla yal na yàlla dolli xéewal gudul dagg mukk ala muhammadin ci muhammad mais yàlla xéewal gi mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag la yaatu na kon nag ku ñaanal yonent bi ñaan googu dafay dal sa ca sa kaw yow te kat ëllëg yawmal xiyaam ñii gën a jege yonent bi mooy ñii gën a bari luñ koy bari di tudd ku la ko gën di bari lu muy tudd ëllëg yawmal xiyaam bu jaam yàlla yi dekkee ñooy gën a jege te nag waaw su ko defee nag kon sallallahu ala Muhammad dama ne nit ku am sens rek waa ji dafa ñëw naan ma sallallahu ma ne ko déet xanaa lenn man nga ni Maguette Diop neexuma mais sallallahu ala Muhammad moom ku ko critiqué yonent bi nga critiqué kooku moom benn lu nit andi te critiqué wuñ ko nag amul mais dama li ma leen di xamal mooy sallallahu ala Muhammad jullit yëpp ñoo ko war di wax saa suñu toll inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi alquran la ci suratul ahzab sallu alayhi kon sallu alayhi macha allah kon salaatu ala nabi yàlla moo ko insisté pour ne ko jullit yi wax alquran di ko tudd kon alquran yaa ngi tudd yàlla yaa ngi tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te imam Sha'rani nee na ba mu géntee gis yàlla toog ak moom ay yoon la sax du benn mais ba mu ko laajee ni ko yow borom bi ku la bëgg a jege nan lay def mu ni dil jàng alquran mu ne ko soo ko mënee tekki ak soo ko mu ni boo xamee lu muy tekki ak lu mu dul tekki yëpp li feeg yaa ngi jàng alquran ala kulli xaal yàlla dafay def sopp la da ngay sopp yàlla dafa lay sopp te foo mënti toll yàlla mi ngi la bàyyi xel yàlla nag maanaam waxin la yàlla mi ngi la bàyyi xel waxin la mooy bokk nga ci jaamam yi nga xam ni
bis boo ñëwee dina la teral teraanga boo xam ne xalaatoo woon ni lii moom da nga ko am kon sallallahu ala muhammad ku bëgg yonent bi bëgg yàlla bëgg ay malaayikaam bëgg nit ñu baaxam ñi bëgg waliw yi ala kulli xaal da ngay sax ci sallallahu ala muhammad bu leen ci dégg nag benn kenn ku leen di critiquer sax bu leen am jotam moom daal ku naan nii nangam ak nangam xam nga sallallahu bu waxoon nga ni ko bu paree suy daaneel rek nga naan sallallahu ala muhammad ci karamam sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad ma di leen tegtal nag kuñ ci jox lim ci sallallahu ala muhammad soo paree lim bi bu paree na nga ni teg doo yëngatu ba mu am 20 minutes doo yëngatu doo geestu doo wax concentré wu waaw concentré wu 20 minutes su dog bi paree soo paree itam bul naan ndox waaw boo mënee am sax 1 heure de temps ndox du dugg sa gémmiñ moo gën boo paree zikri bi waaw boo paree zikri ba pare loolu moom laa leen commandé saa su koy ku koy def da nga dem ba nga yëg ni leer gi mi ngi dugg ci yow te bis bu leer gi duggee ci yow ba comme ku yoga bu concentré woo nu muy def su ko defee noonu la leer gi def ci yow du dugg ci sa biir yaram mais su fekkee nag yaa ngi wax sallallahu ala muhammad di gestu fee di xool fee su paree rek daal di jóg dem non loolu kenn du ko def su ngeen paree tee toog leen lu mat 20 minutes doo wax doo gestu ba 20 minutes yi mat bu dee yow kenn sax bu la neexee mën naa ëpp 20 minutes soo paree nag ba 1 heure de temps bu ndox dugg sa gémmiñ su ko defee waaw jar naa xam di non boo ko doy def léegi rek da nga léegi li ngeen naa ma dégg màggat naan connecté wu loo ko def léegi nga connecté wu yàlla xam na ko ndax nit ñi danañu sikkar turu yàlla mais naka la ñuy def ba yëg ni ñi ngi koy zikkar loolu mooy kii comme koy wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah xam nga bu yàggee bu duggee ci cër yi booy wax laa ilaha illa allah dootoo xamati foo toll su ko defee yàlla nañ yàlla jàppale yàlla defal ñu sutura kon ñu ngi leen di dig daje incha allah wa Shamsu TV jërëjëf Maguette Diop jërëjëf Khalidou Gaye jërëjëf professeur Yatma Niang assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.